أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا kon ñu ñëw téereb al imam ibnu asim nee na wajullu ahlil hilmi li ëpp ci borom xam-xam yi yamtaniu wala boog maa ngi juum yamnau dana tere alxiyala pexe yi li qalbi xukmin ngir wëlbati ab atte boo xamante ni maanaam jële loo xamante ni dafa araamoon yóbbu ko ci lu dagan la bëgg a wax maanaam wëlbati ab atte jële ko ci ak dagan jële ko ci ak xaraam yóbbu ko ci ak dagan aw li isqaati xamal wala boog sax wala ngir wala jëme ko ci rotal jëf mooy rotal loo xam ne dafa waroon daal nga jële ko cee war googu maanaam dindi ak war fekkoon loo xam ne atte boo xam dafa war nga génne ko ca war googu noonu ngir ay pexe kon daal li mu bëgg a wax ci bayit woowu mooy sharia wala borom xam-xam yi sharia yi ñi ci ëpp ci ñoom dañuy wax ne li ñuy wax alxiyal te mooy fekk loo xamante ni dafa dagan nga def ay pexe ba maanaam fekk loo xam ne dafa araam wala ci anam pexe jëmmi alxiyal mooy lan mooy nga jaare ci ay mbir yoo xam dafa dagan ngir àgg ci mbir moo xam dafa xaraam loolu mooy pexe ci sharia alxiyal bu ñu ko waxee mooy nga jaare ci mbir yoo xam dafa dagan ngir àgg ci mbir yoo xam ne dafa xaraam ca dëgg-dëgg léegi nag mu ne la nag li nga xamante ni mooy pexe yooyu nga di ko def ngir maanaam fekk atte boo xamante ni yàlla suñu borom daf kaa araamal nga bëgg a teg ay pexe ba maanaam daganal ko nee na loolu dañ koy tere waaye naka noonu fekk loo xamante ni ma atte la boo xam dafa war nga bëgg a def ay pexe ba teggi war ga loolu it ba tey dañ koy tere ci misaal loo xamante ni yàlla suñu borom daf ko xaraamal nga bëgg a def ay pexe ba daganal ko mooy li ñuy wax bayxul ayna waaw mooy tey xam nga yàlla suñu borom tere na ngay jaay loolu nga xamante ni mooy ngay weccee wala boog ngay joxe xaalis ñu la jox lu ëpp ci misaal ngay joxe 1000 francs ñu di la delloo ngay lebalee 1000 francs ñu di la joxaat di la delloo ci bor bi 1500 xam nga loolu suñu borom daf koy tere léegi nag yow nga daal di ne xaaral ma teg am pexe bi may teg moom mooy waa ji day ñëw ma jaay ko marchandise sàngam 1000 francs mu jënd ko ci man 1000 francs wala mu jëndee ko ci man 1500 mu jëndee ko ci man 1500 bi mu jëndee ci man 1500 war maa fay 1500 la 15 wala la 23 ma tourné waat ne ko 1000 francs yi ma tourné waat ci saa si ne ko 1500 yi lii ma la jaay 1500 nga xam ne sama alal la muy téléphone bii ma yor ma jaay la ko 1500 léegi jaayaat ma ko 1000 francs nga jaayaat ma ko 1000 francs nga xam ne téléphone bi dikkaat na ci man dikkaat na ci man ba noppi yow nga war maa fay ab 500 kon loolu daf mel da ngaa teg ay pexe ba waa ji fay la 1500 rek loolu kese la moo tax yu mel noonu dañ koy tere aw li isqaati xam loolu nga fekk atte boo xam ne dafa war ngaa dem dat koy teggi lu mel ne maanaam yàlla suñ boroom yenn atte yi nga xam ne daf koo atte lu mel ne joxe azaka xam nga suñ borom daf koo farataal ci bu azaka ci amee at ci yow ci lu mel ne ay juru kër ak yu mel noonu ba noppi mat nisaab léegi nag yow bi nga xamante ni maanaam am nga lu mat nisaab yor nga ñeent fukki xar bi at mi bëgg a mat nga gaaw rend ca benn gàtt ngir bañ a joxe azaka loolu xeeti pexe yooyu dañ koy tere dañ koy tere ndax yow loolu da ngaa fekkoon lu war lu naroon loo xam lu la war la woon moom ngay def ay pexe moom nga def lu dagan ngir àgg ci loola naka noonu tamit fee da ngaa def lu dagan ngir maanaam àgg ci loo xamante ni yàlla suñu borom daf koo tere woon kon loolu lañ la bayit woowu làmboo mu ne maalam yakun li fay nekkul ne asharhu sharia yuraahi di ko sàmm nee na nag pexe yooyu day li fekk nekkul loo xam ne sharia daf koy sàmmonte waaye bu fekkee pexe la yoo xam sharia maanaam li mu bëgg a wax bu fekkee nekkul pexe yoo xam sharia daf koo mayee waaye bu fekkee dafa nekk pexe yoo xam ne sharia mayee na ko loolu noonu mooy li ñu tuddee alxiyalu shar'iyya loolu maanaam dara nekku ci loolu dara nekku ci ayut nga def ko loolu mu dagan na moo tax mu ne falisa ngir la fasa lii fii nekk na ci moom aljawaasu dagan nga bittifaaqin ci ak dëppoo goo xam ne yoxta saa def na ko roy nee na loolu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci te loolu mooy xeeti pexe yi nga xam ne alquran jàngal na ko lu mel ne illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman koo xam ne dañ laa forcé ne la tey di nga wax baatu kufru waaye yow forcé gi ñu la forcé nga bëgg a rawale sa bakkan tax nga wax baatu kufru waaye gëmoo ko ci sa xol kon da ngaa def ay pexe pour raw maanaam pexe bi nga def mooy da ngaa wax baat boo xam ne baatu kufru la waaye gëmoo ko ci sa xol loolu am pexe la moo tëral noonu rek loolu dara nekku ci waaw loolu dara nekku ci waaw
kon pexe moom bu fekkee ne sariya maanaam moo ko maye loolu garaawut waaye nag boo xam ne yaa ko tëralal sa bopp ngir def ay pexe bëgg nax sariya loolu moom maanaam du baax kon moo tax mu ne ka mislima kem niki la nga xamante ni ruux ya sàmmeef na ko fii man ci kanam yu ko def na ko forcé ci wax baatu kufru faxtaala mu def pexe mu pexe an yafan la mu def say an dara lu yu ko loolu def na ko sib wala def na ko tere waaw comme loolu li ñu waxoon rek illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman googu dégg nga moom la bëgg wax ci baydu mooy koo xam dañ kaa forcé ci mu wax loo xamante ni baatu kufru la waaye nag moom mu koy wax donte gëmu ko itam waaye da koy wax ngir def ay pexe rek pour génn ci maanaam métti bi ñu ko nar a teg wala yu mel noonu xam nga wax dañ ne ko yow boo waxut baat bi nga xam ne baatu kufru la baatu weddi la boo ko waxut maanaam dañ lay rey tey tiimale ko liñ koy reyee ngànnaay liñ koy reyee moo xam ne bu ko waxut ñu rey ko mu daal koy wax ngir rawale boppam donte gëmu ko ci xolam waaw loolu moom maanaam sharia maanaam maye na ko aw yeekun wala mu nekk asharun sharia mustarihan di aji sànni lahoo ñeel ko lam yaxtabiru xalamu ko is ngir wadaxa leer na lam yaxtabiru xalamu ko xiilatan muy appexe is ngir wadaxa leer na kama nit ka nga xam ne lahoo ñeel na ko burrun am pepp rafihul ayni buy aji maanaa yëkkati ku jëmm fa baax mu jaay muddan ab mudd wasalaate mu jënd mudday na ñaari mudd nee na koo xamante ni dafa am wala mu nekk sax pexe moo xamante ni maanaam nekkul pexe moo xam ne sariya jàppee na ko am pexe nga xam ne ba tey sariya daganal na ko daal comme pexe mi nga xamante ni maanaam gis nañ ci ay ahadis luy wane ne lu dagan la te mooy nit ki am maanaam xeetu dugub wala pepp boo xamante ni am na ko mu am benn mu am ci boo xamante ni bu gànjaru la wala boo xam ne bu am qualité la ak bu amut qualité moom nag mu bëgg a joxe bi am qualité ñu jox ko bi amut qualité ba noppi mu bëgg a joxe lu ëpp ñu jox ko ñu maanaam bëgg a joxe lu yées ñu joxe lu ëpp maanaam mu bëgg a joxe tuuti ñu jox ko lu bëri ci bu mu bëgg daal joxe ci bu am qualité bi tuuti ñu jox ko ci bu amut qualité bi lu bëri xam nga loolu sariya daf koy tere mu daal di jaare ci yeneen yoon wi mu jaar mooy mu ne léegi man damay jaay sama pepp mu tuuti mii laay jaay dem jënd ci léegi ñu mën a doon jox ñu maanaam dama bëggoon joxe benn liibaru pepp boo xamante ni bu gànjaru la bu am qualité la ñu jox ma ñaari liibari pepp boo xamante ni maanaam bu gànjaruwut la bu amut qualité la léegi nag mu daal def pexe daal dem jaay bi nga xamante ni bu gànjaru la am ci xaalis loo xam ne mën naa jënd ñaari liibari yooyu mu dem jënd ñaari liibari yooyu pexe mu dagan la loolu maye nañ ko loolu moom maye nañ ko amut benn jafe-jafe loolu lay misaal ci ne mooy nga jaay maanaam loolu nga xam ne mooy ñaari maanaam mu nga jaay benn mudd boo xamante ni bu gànjaru la dem jënd ci ñaari mudd yoo xamante ni yu gànjaru wut la loolu dara nekku ci waaye nag boo leen bëggoon a weccee noonu directement day am jafe-jafe boo man ajaasa koo xamante ni daganal na nag loolu nga xam ne mooy pexe fa araada mooy pexe moom la waxoon ne borom yenn ci borom xam ne dañ koy ñu ëpp ci borom xam ne dañ koy tere dafa am ñu ko daganal te mooy al imam Abu Hanifa fa araada danaa gis ijtihaadu ne ak ijtihaadam waxoon naa la mooy baatu ijtihaad addaa jooxe na ko li zalika wala addaa yóbbu na ko li zalika jëm ci loolee za lii xulfun ak wuute la fal xulfu wuute ga fi sahaada nekk na ci maanaam gis ga doo ko firee seere gis nga koy firee fal xulfu wuute ga fi sahaadati nekk na ca gis ga nekk na ca jàkkaarloo ga maanaam li mu bëgg a wax mooy koo xamante ni nag da ngaa daganal pexe yi ma la waxoon ne ñu ëpp ci borom xam ne dañ ko tere kooka bu fa nekk naan kii nii dafa maanaam jàngut diine wala nekkul borom xam-xam wala yu mel noonu nee na kooku maanaam borom xam-xam la gis-gisam ak jàngatam ci texte yi moo ko jox lool ndax nee na wuute gi mi ngi dellu ci rek kenn ku nekk li nga am ci ay adilla ñenn ñi dañoo gis ay yenn pexe yoo xamante ni biñ gisee dañoo gis ne daal lii daal sariya daal daf koy tere ñeneen ñi xool gis ne daal lii daal wax dëgg yàlla ni ñu ko gisee daal ak adilla yi ñu yor daal adilla yi ñu gis daal day tere lii day tere xeeti pexe yi am ñoo xam ne adilla yi ñu gis maanaam gis nañ adilla yoo xam terewul loolu kese la maanaam ñii dañoo gis ay adilla yu koy tere ñii gis adilla yu ko terewul rek maanaam kenn ku nekk daal ci say gis-gis ak ci say jàngat lam la jox dong ca nga nekk waaye nekkul nañu maanaam dañoo jàngut wala mel ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañ foofu daf la fay bëgg a jàngal ak maandu ci diggante borom xam-xam ak respecté borom xam-xam yi jox leen wàccuwaay wala yuqal diwul wax innahu naka moom tahamada tay na xilaafa qasdi sharia wuuteeg jubluwaay sariya fii maa ci la nga xam ne ihtamada jublu na ko wala ihtamada jublu na ko wala ihtamada sukkandiku na ko nee na kenn du ne maanaam kii daal lim def nii daan ne xeetu pexe yooyu noonu ñu doon wax ne ba yenn borom xam dañu ko tere loolu mu daganal ko loolu dafa wuuteeg jubluwaayu sariya dafa wuuteeg sariya wala yu mel wala jàngut wala yu mel noonu nee na loolu kenn du ko wax nee na loolu kenn du ko wax nee na loolu ëpp nañu di ko wax maanaam respecteel ko gis-gisam boobu ndax am na fu mu ko teg ndax borom xam-xam la wa waajibun mu daal li gën a jàngal njàngat mu am solo nag mu jàngal maanaam
ci diggante borom xam yi léeg-léeg lënt yi ci am mu wax la na nga ci war a taxawee mu ne waajibun aji war la fii muskilaatil ilmi ci way lënti xam waaye ci fii muskilaatil hukmi ci way lënti atte yi tax siinu naa suñu rafetal asan na njort bi ahlil ilmi ci borom xam-xam yi nee nag maanaam yenn ci masala yi nga xam ne dafa lënt xaw a lëj nii maanaam kenn ku nekk am ca loo ca jàpp nee na war nañu rafet njott lool ci borom xam-xam yi kenn ku nekk lañ ci jàpp ñu respecté la ko rafet njott ci yow itam koo xam lañ ci jàpp daa nuru lu doyadi yow say borom xam-xam am luñ jàpp lañ jàpp gën a dëgër ci yow bu mu tax nga ñaaw njott ña ci des rafetal njott ñoom xam ne ay borom xam-xam lañ jàpp ne maanaam lañ gis daal loolu moom lañ gis te mooy li dëgër ci ñoom te buñ gisoon leneen lu ko gën a dëgër dañ koy bàyyi maanaam position bi nga xam ne wala nit ki ni war a jëflante ak wuute la lay jàngal foofu maanaam borom xam ne bu ñu amee ay coow yow maanaam jàppal la nga jàpp te rafet njortu ca ka ca des lam jàpp ne xam-xamam ak gis-gisam moo ko jox lool rek waaye maanaam nekkul ne topp bakkanam moo ko yóbbu ci lu mel noonu kon foofu la ñuy yem benn incha allah